defaral say dossier yow waaw loolu daal laa lay wax. waaw soxna Xadi pourtant de na nga def yaa ngi ci jàmm wuyu ma damaa coupé frère président nii door a dire sa message wóor na yàlla pression bi ma teg moo rëy fàtte woon naa la ko wax sax léegi yow fi mu nekk nii yow da nga am sa mbootaayu bopp wala parce que sa am na financement yu gaaw yu ñu wax fi mu nekk nii yéen ma sant dik ma ko fi mu ne nii pour yéen jigéen ñi damaa xamul nag yow da nga am sa mbootaayu bopp wala yow da ngay former nii rek bu fekkee da nga am sa mbootaayu bopp def ma siñ ma wax la ni ngay def waaw yooyu moom ndax dama am liggéey bu rëy bu ma def envoyé leen ko première daal ne leen Touba du ma fa xaar dara dama fay dugal sama xaalis moom li mu bëgg mooy buy ñëw bu doon ñëw màggal fekk si ngeen pare moom financement yi ne bu soobee yàlla moom moo may ànd su fekkee parewut ñëpp parewuñu day ñëw spécial defal leen ko ci fi ngeen toog xam nga loolu moo gën a neex amul demal fii amul demal faa da ngay bind liste bi ba mu mat président trésorier secrétaire tur sant numéro carte d'identité numéro téléphone loolu rek képp mooy identification bi loolu nag yow moom bu fekkee ne am nga mbootaay defal ko ñëpp bindal soxna si ñii ci xeex lañ ne waaw ñii moom bëgg nañu nit ñi jàppale leen te bëgg nañu woon nii lu leer dama leen a envoyé formation yi ñu ne ma formation sax gis nañ ne day yàgg nañ ànd ak financement yi benn yoon barke alxuraan barke démb samedi directeur SAR moo fi ñëwoon di Mamadou Habib Diop ànd ak Ablaye Niane ak soxna Roqee Dra mi yor mouvement première dame ca kanam première dame mouvement international Sénégal ca kanam seen nga bi ñëwee directeur SAR xam le ne am na xaalis bu ne ci moom ay milliards a ngi fi yoo xam ne nii financement projet yi rek moo ko tax a jóg te waa Touba moom bu soobee yàlla kenn du leen ci jiitu Ablaye Niane aussi moo yor DER moo remplace ay Demba moom itam xam na ne képp ku defar sa projet indi des na la ko financé fii mu nekk nii temps bi nekk temps la bu am solo ci ñun yow nag fi mu nekk nii bu la ca kenn jiitu ndax yow rek nag yaa war a am financement sax yow mi am métier nga xam ne yow am nga sa mbooloo ba pare dégg nga waaw nañ même boo la jofut señal yow defal nii def ma siñ fan yi ni ma chargé dafa ëpp de dafa fi ma nekk nii diggante semaine bi daanaka 2 junniy nit ak juróom-ñaar téeméer ay bind naa leen muy fukki groupement ak ñaar waaw fi mu nekkagun léegi nag groupement yooyu la ñuy xool nan leen di partager def leen ay 50 personnes wala 25 ndax financement yooyu mooy gën a am solo ni ma ko gisee nag man bu fekkee ne ni ñu ma defalal reefan ak yeneen dëkk yi noonu la ñu def moom kenn ku ci nekk dañuy xool bu doon million wala 2 millions jox la ko loolu nag yéen bu ngeen dajalee lépp xam nga de bu ko ne 50 personnes kenn ku ne 1 million 50 millions la bu ngeen dajalee 50 millions ngeen liggéey ci muy dara ñii xamuñu financement yu ndaw yi gars yi xam de daan def de ak lii gars yi daan def xamuñu ko de xamuñu ko président fi mu nekk nii xaalis bu bari la génne ndax combat bee tax daa bëgg a gagné élection locale yi am ci dara am président si deuxième tour it xam mandat it xam nga ne dina ci gartànk tubayam ñun nag ay développement la ñuy def ànduñoo kenn ku mel nii ku mën a dimbali man opposition dootuma ànd ak moom yaaram dootuma ànd ak moom dégg nga man nag lépp li ma waxoon soxna Sële rek man maay seen avocat barke borom Touba defaral say dossier yow waaw loolu daal laa lay wax waaw.